اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم cant ñeel na yàlla mi nga xamante ni moom moo bind lépp moom mi nga xamante ni bi nii moom mooy boroomu lépp moom mi nga xamante ni bi nii moom moo defar lépp moom mi nga xamante ni bi nii moom moo bind lépp moom mi nga xamante ni bi nii moom moo sut lépp moom yàlla mi nga xamante ni bi nii moo jiitu lépp te mooy mujj lépp moom yàlla mi nga xamante ni bi nii moom moo xam lépp te moom mooy ki man lépp moom yàlla mi nga xamante ni bi nii su lépp jeexee moom mooy des maa ngi seede di wóolu di gëm ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul yàlla nga jaamu ko mu jariñ la nga jàkk koo jaamu mu lor la moom dong la déet bokkaale yaa man yara maddal baudi janaahahu fi zulmati llayli lbahimi alalyali wa yara manaata uruqiha fi naxiha walmuxa fi tilka alcizaami alnuxali famnun alayna bitawbatin tamxu biha ma kaana minna fi lzamaani alawal maa ngi seede di wóolu gëm ni sayiduna muhammadan jaamu bi yàlla ndawam la sayiduna muhammad bi nga xamante ni bi nii moom moo gën a màgg ci yonent bi ak ñi nga xamante ni bi nii yàlla moo leen leen woon secret màgg sayiduna muhammad nag mi ngi nekk ci man ni mu mën a waajal ab xeet ci xam-xam ci xam sa boroom ci gëm yàlla defar seeni xel waajal leen seen yaram xeet woowu mooy xeet bi nga xamante ni bi nii moom moo gën ci xeet yi afaadat nada faydan wa amala saadatan fa saasa bi zaaka alxalqa liinan wa shiddatan yàlla nga julli ci sayidna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dolli ko ay xeewal fii ngelaw laa ngi ëpp ci di sab ci kaw garab yi ak waa gërëm gu sell googu ak saxaaba yu baax yi wa sallim taslima ginnaaw loolu jaamu yàlla yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran naan inna allaha binnaasi la raufu rahim yàlla subhanahu wa taala ku am jofeel la ku am ñeewante la te ku am yërmaane la ci nit ñi ba tey muy wax naan yàlla seen boroom moo bind ci boppam ak yërmande ci yërmande googu ak ñeewante googu ci la tànnee ay malaaka ak yi nit ak yi anbiya yónni leen ci nit ñi ngir doomu aadama mën a dund gu tedd dee gu tedd dégg gu tedd bu ko defee mu mën a dugg àjjana këru daaru salaam ci noonu ci la yeneen di toppante di ñëw ba mbir mi sidna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu réalisé ci àdduna bi loo xamante ni bi nii kenn mus koo réalisé ci ñoom ñi xam yàlla moo leen yónni woon ndax moom sidna muhammad moom mooy yërmande yàlla day wax ci alquran naan wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow yeneen bi yónni wuñ la ci nit ñi lu dul ak yërmande loolu moo tax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defar aw xeet boo xamante ni bi nii du saf sàpp yàlla lañ xeet boo xamante ni bi nii seeni valeur ak seeni principe dafa nite defar xeet boo xamante ni bi nii seeni jëflante ak nit ñi ak seeni relation ci jikko yi rafet lañ ko teg xel woo xamante ni bi nii seeni xalaat ak seeni xel dafa dëppoo ak jamono ba pare xel mën koo dégg loolu nag ñu ngi koy jëlee ci alquran karim ak sharia mi nga xamante ni nii suñu boroom moom moo ko fekk xel woowu nag moom mooy xeetu islam mi nga xamante ni bi nii moom moo leeral àdduna bi mu jàpp ci loxo doomu aadama génne ko ci lëndëm yi génne ko ci ak wuute génne ko ci ak leer daal koy yóbbu ci ak leer ak xam-xam ak yiw ak barke
ak njub ak adab mooy teggin xeet woowu nag tey moo detteerlu daanaka jigoon naa paralysé ay noonam daal di installé wu daal di jëf seeni jëf ci biir société bi ba pare daal di samp ci biir société bi ñu samp nekk aw xeet boo xamante ni nii seen intérêt kase lañ fi nekkal seen intérêt la ñu liggéey bi loolu xewee nag ci la ñu lay siise mbir yëpp mbir mu nekk rek ñu fexe ba génn ci loxol yàlla loolu bu xewee nag ci la ñu mën a dundal seen intérêt yi daanaka loolu lépp dañ na àdduna bi jullit ñi tey nag ñu ngi dund ci ak lëndëm gu liir ak guddi gu lëndëm këriis ba pare toog di xaar guddi koo xamante ni mi nii ay biddiwoom du xor te da ngay jaawale penku bi ak soow loolu moo tax dund ci jamono ju mel nii dafay laaj ak dal ak ku tekkaaral ak jàpp gu wóor alquraanu karim mi nga xamante ni mi nii moom nañu yàlla jox ak sunna seen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boole kooku wéeru ci yàlla di ko ñaan mu génn ñu ci jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom la ñu nekk ñun ndongo daara yi ñu ngi woo suñu bépp mbokk bu nekk Sénégal moo xam mu nekk suñu baay wala suñu yaay wala suñu mag wala suñu rak lépp lu ma doon ñun de ñu ngi koy woo mu def nag def attention ci élection yi nga xam ne bi moom mooy waaj a ñëw yàlla nee na waxuzu xisrakum na ngeen waajal seen bopp ndax lan ndax seytaane jinne yi ak seytaane nit ñi toujours ñi ngi dox ci biir société bi bëgg fee tàbbal ak noonoo ak mbajante ci biir population bi ñoom seytaane jinne yi ak nit ñooñu ñoom ñooy jéem a tàqale nit ñi ji jéem a tas mbokk yi ngir dominer li nga xamante ne bi nii moom mooy réew mi boole ko ak fuqan yi sàcc li nga xamante ne bi nii moom mooy àq nit ñi bu ko defee xotti orma yi liggéey boobu nag ñu ngi koy awale ci gaa yi nga xamante ne bi nii seen àll dafa gàtt ba pare ñi mën a wax rek la ñuy def ñi ngi wax naan bu ko defee ñi wax naan olof laa maa gën kii ni pël laa maa gën kii ni séeréer laa maa war a jiite mbir mi wala ñu awale ko ci kuréel yi kii ni tijaan laa li sama loxo wala war a tegu kii ni murid laa lii maa ko war a yilif loolu lépp gars yi ñu ngi koy jéem a suuxat société bi bu loolu amee nag ñoom gars yi bon yooyu mën a réussir ci seen liggéey bon boobu yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala muccal ci seen pexe yu bon yooyu te yàlla indi ñu fi njiit yoo xamante ni bi nii njiit yu maam la ñuy doon njiit yoo xamante ni bi nii nekk nañu ci seen intérêt boobu waaye intérêt nit ñëpp intérêt société bi lañ fi nekkal njiit yoo xamante ni bi nii dañuy àttel waa njiit loo xamante ni bi nii lépp loo xamante ni bi réew mi aajo woon a waree yàlla indil ñu ko yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni bi nii moom moo ko man allahumma ya allahu ya rahman ya rahimu ya karimu ya muqimu ya azimu ya qadimu ya alimu ya halimu ya hakim salli wa sallim wa zid wa barik ala muhammadin wa ali muhammad waghfir zunubana wa haqqiq imanana wa taqabbal salawatana washfi mardana warham mautana waqdi duyunana wa aslih lana fi zurriyatina واجعلنا من صفوة عبيدك الذين يتلون كتابك مرتلين ومرتقين إلى أعلى درجات عليين بجوار حبيبنا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه أجمعين عباد الله قال الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين قوموا إلى الصلاة